asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp suñu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité bala ñuy dugg ci actualité rek dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fii 94 Walf Sénégal kayfa haal bi xeer misiyan alhamdulillah ñu ngi nuyu ñëpp voilà gis nañ partage yi gis nañ sem yi gis nañ commentaire yi wala sama mbokk yi nga xam ne ni ñu ngi ñuy topp saa su nekk rek ci plateforme yëpp rek ñu ngi leen ciy jaajëfal voilà actualité nag buñ ko waxee gis nañ tey Sénégal wala ñu ci ëpp ci sénégalais yi génn nañ def marche wala wane seenu naqar ca lay am fële na la ca Palestine noonu ko Sénégal defee noonu na ko yeneen réew yu jullit yu baree defee waaw te xam ne àdduna bi moom fii la toll loolu ci actualité bi dinañ ci ñëw voilà gis nañ tamit ay nit ñoo xam ne nii voilà chaque jour saa su nekk rek li ma daan wax rek ni internet bi dañu cee waajalul moo tax dañuy xëy rek ni ci rëbax waaw bu ne ci rëbax nag lu ne neex la ñuy wax jàpp na loolu moom voilà fii moom ku ubbi sa TikTok wala nga ubbi sa seen YouTube wala sa Facebook sooy wax faaw am ñu lay déglu voilà waaye ndax yow la ngay wax est-ce que yow yaa ngi xalaat bu baax a baax la ngay wax moo tax may wax ni internet dañu coo waajalut moo tax ñu bare xamuñu nuñ ciy doxee xamuñu nuñ ciy demee jàpp nañ ni moom lu leen neexal la ñuy wax voilà sóoruñu dara voilà muy Mbooja Mbaay waaw moom it danañ ci ñëw waaw Mbooja Mbaay daana def ay live di wax ay wax yoo xam neexul woon ñu bari nag Sénégal yi nga xam ne wax dëgg yàlla lu baax rek la ñuy wër waaw bu ñu wëree ba yam ci moom dañuy am lu leen metti lool dañuy jàpp ne ma internet bi ñëpp nii lañ mel après nag da ngay gis ni maanaam dañuy quitté dootuñu jaar ci internet te fekk internet demewul noonu am na ñu baax ñu ci nekk ñoo xam ne dañuy jàngale voilà promouvoir lu bon ak promouvoir lu baax voilà comme yàlla ak yàlla danañ ci ñëw voilà danañ ñëw tamit ci voilà ba tey rek femmes yi nga xam ne ni dañoo nekkoon fii ci Sénégal ñu ràññee woon leen lool voilà am ci femme boo xam nee na moom daw na dem na États-Unis ma nga États-Unis voilà muy Nabou Daas voilà wax na ay waxam nag nee na nguur gi fi nekk nii voilà mos dem voilà ñu ci bari nag boo demee ci réseaux sociaux yi comme patriotes yi rek ñu ngi fépp rek nee nañ ko gouvernement bi moom du gouvernement mos dem mos dolli voilà réew mi dox yow doxale woo rek réew mi doxut loolu wax dëgg fa yàlla neexut a dégg daal voilà heure boo doxalewul rek am na ñu doxale voilà yow sénégalais nga doxale woo sa dara doxut mais am na ñoo xam ni seeni mbir ngi dox ñi nga xam nag dañoo nekk ci yoonu jub laa wax de di jubal comme li ñu wote comme pala la boo xam ne moom kaani la de président daal wax na ko waaw président moom lépp lu mu wax lu nekk nañ xam ne loolu moom luy am lay doon message yooyu dañ ko yàgg di bëgg di dégg ci sunu président yi parce que ay nit boo leen jiitee bala ngay dox ca loolu da nga koy wax ñu dégg ko bañ xam ne yow mi fa nga jëm moom ku bay boo teel a préparé wu baax a baax kay boo kenn ku ci nekk préparé sa bopp bu baax a baax xam ni ñii teel na ñoo wax fi ñu jëm ensemble la rek voilà moo tax ñu bëgg lu baax ñepp di jubal ñepp dañoo kontaan bu baax a baax ci régime bi fi nekk nii voilà kon xam naa ne foofu la ñu duggee ci Nabou voilà Nabou nag gis naa gars yi voilà xam nga internet bi moom kenn ku nekk mooy li ma wax rek sax su saa su ne voilà kenn ku nekk da ngay joxe sa xalaat ak say idée te patriote yi nag projet bi dañ cee sonn te projet bi tamit seen bakkan lañ ci teg
te gaa yi fi nekk nii muy gouvernement bi fi ne nii ñoom caaxaane wuñ ko, dañ leen di jàppale ci côté yëpp, kenn ku nekk nag na ngay indee sa xalaat. voilà nabu xam nga nabu daa génn ni maanaam gouvernement bi fi nekk nii voilà mos dem maanaam daal mooy ñoom ñëw nañ waaye duñ fi yàgg, dañuy ñam rek daal di dem. lan moo tax mu wax loolu moom moo ko xam. voilà lan moo tax mu dagg bee dem États-Unis Amérique voilà moom moo ko xam. waaye nabu bu ñëpp defee ni yow Sénégal dina gent, Sénégal day gent li tax mooy gis nga barab boobu nga ñëw noonu seen histoire boo ko doon topp la tax ñu agsi foofu tey ba nga mën a jël sa saaga sa waris dem foofu noonu ne da nga fay dallu ji foofu sax du barabu dallukaay, ndax foofu moom boo fa demee fitna la, da ngay liggéey de, soo liggéey amul toog muy dox de. voilà te la amoon moom amatul moom comme ni ko gars yi waxee rek la amoon moom amatul. DG yi ak ministres yi moom liggéey lañ leen sant, defar seen réew. voilà réew moom nga dugg si noonu boo toppoon seen histoire jamono yee ca ginnaaw maanaam da nga xam ni ñoom dañoo liggéey te dañuy liggéey te caaxaanoon. voilà te dañuy liggéey te caaxaanoon chaque jour dañuy bëgg a féete ca kanam, chaque jour dañuy bëgg a nekk ca kanam. loolu moo tax nga jàpp ne maanaam sam réew doxut. voilà yow nga bàyyi fi ay nit ni da ngeen sonn, lan moo tax ñuy sonn? ñun duñ sonn parce que ñun suñu réew lañu bëgg, bu ñuy lekk ay xeer sax danañ toog suñu réew. voilà bu ñuy naan ci ngelaw li sax danañ toog suñu réew, danañ fexe ba defar réew mi comme ni ko réew moom mu nga jëm noonu, réew moom mu nga nekk noonu comme niñ ko defee. ndax ay nit dong lañ dañoo xong ñu ñuul, dañoo am volonté rek, dañoo am volonté. voilà dañoo am volonté bu mat sëkk, xam ne adduna bi kenn ku ci nekk yaay protéger sa réew, kenn ku nekk yaay bëgg sa réew, fonk sa réew, defar sa réew ba nit ñëpp di jóge ci adduna bi partout dans le monde di am ñeewante pour dugg foofu noonu. waaw parce que yow dugg nga foofu jàpp nga ne yaa nga àjjana fi mu toll nii, ndax ni nga waxee rek, ndax da nga ne bàyyee naa leen nag réew moo xam ne ni da ngeen sonn. voilà réew moo xam da ngeen naan ci ngelaw li. voilà ñu lay xamal ne la maanaam ñun du ndaw yootaa réew mi nga ñu bàyyee ngelaw lekk voilà ak coona bi ndokk ñun loolu lañ soxla, waaye di leen ànd ak ñii incha allah rabbi kat na suñu borom. comme yow daw nga rek na nga fexe bu réew mi baaxee nag na nga am ngor bul ñëwaat. yéen kay gàddaay ngeen rek toog leen foofu noonu ndax ñun soxlawuñ leen ci réew mi jub-jubal lañ wax, jub-jubal jubbante, te incha allah rabbi loolu dina am. voilà loolu dina am bu baax a baax kat na suñu borom, parce que loolu mooy defar am réew. voilà am réew ay caaxaan ak masla ak nengal ak di def yoo xam ndaga sudu noonu loolu doxal am réew. am réew jub-jubal rek. waaw ku jubul rek takkal say bagage nga dem. voilà takkal say bagage nga dem foo dem. gars yi chaque jour ñu leen koy wax képp koo xam ne mënoo xaar rek voilà jàpp nga ne réew mi métti na ci yow rek takkal say bagage nga dem ci yeneen i réew. yow nag def nga ko dem ba foofu noonu def say live say kii voilà. gaa yi nag ñu ngi lay tontu ndax kenn ku nekk na ngay tontoo, waaye ñun lañ leen lay xamal dal mooy réew moomu nga dem moom xëy ñu xëy rek ne yàcc. waaw immeuble yeeg gratte-ciel yooyu ngay gis noonu, climat bu baax boobu noonu, ak hôtel yooyu ngay gis noonu, ak McDonald yeeg yooyu ngay gis foofu noonu. da nga xam ne ay nit ñoo volonté wu defar seen réew ba ngeen mën a dem foofu noonu dafa photo woo ko live nag nañ ko xam bu baax a baax ba sa réew de yow defaru ko sa réew dégg nga. voilà coona nooflaay bala moo am coono mooy jiite, ñun soxla nañ coono bi bëgg nañ ko. yow kay ngelawal jàmm toogal foofu noonu. gars yi rek ñu ngi lay tontu ndax fii moom patriote yi kenn moomu leen, ñun ñoo fal. voilà ñun ñoo fal ñi nga xam dañ leen a doyloo, jàpp nañ ne nag ñoom wax dëgg yàlla liñ leen falee ñu ngi ci. incha allah rabbi DG yi ak ministres yi moom duñ yëkkati xaalis di ko jox kenn déedéet. ñoom dañoo am image bu rafet te dañoo bëgg a sàmm seen image te bëgg nañoo def ci Sénégal loo xam ne ni ëllëg nettali lay doon. voilà Sénégal États-Unis incha allah rabbi kat na suñu borom. voilà dëkk bu doxul woon ñii doon laaj 150 milliards ñu leen di jox 405 milliards dëkk bu doxul woon yaakaar naa loolu du mën a nekk sa waay xel jëruñu lu dul xalaat. voilà yéen kenn xamul lu ngeen mos di liggéey, kenn xamul lu ngeen di liggéey. voilà xëy daal ne ngeen ne daw ngeen dem États-Unis
def nga sa live ni bàyyi ngeen noog ab coona bàyyi ngeen noog ngelaw waaw loolu nga wax rek waaye na nga fexe ñu ne ndoj na nga am ngor rek gor moom gor rek lay doon na nga fexe ba buñ defaree réew mi rek voilà réew mi moom bu rafetee nu mu mel rek na nga toog foofu noonu dégg nga voilà nga xam ni adduna moom da ngay gëm sa bopp voilà daw di làquti ci am réewum jàmbur moom jàpp ne réew moom sam réew la voilà jàpp ne yaa ngi fay dund àjjana ndax seen i climat ak seen i gratte-ciel nax nga sa bopp kan Nabou Dash yaakaar naa ni côté boobu moom man loolu laa la ciy wax maanaam daal gàddaay nga voilà bul ñëwaat toogal foofu noonu ci réew moom bàyyi ñu ñun ñu naan sunu ngelaw wala ànd ak ñi nga xam ne da nga leen a tuddee nguurug mos dem nañu doxal ba ci kanam ba xam da nga xam ba xam nguurug mos dem na nga doon seere yow da nga bokk ci seere yi nag incha allah rabbi kat na suñu borom yow seede ngay doon ci incha allah rabbi ëllëg voilà nan la réew mi di mel ak ñi fi nekk ñi nga tuddee mos dem gaa yi nag kenn ku nekk nan lay tontoo waaw man am na yoo xam man du ma ci yegg moom wax dëgg fa yàlla waaye daal xam naa ne bu fekkee yaa ngi taal sa téléphone moom wala sa ordinateur xam nga ni gaa yi moom fi at lañ def kenn ku nekk na ngay génne kenn ku nekk ndam lay tontoo kan xamal loolu bu baax a baax a baax bàyyi ñoo ak sunum réew alhamdulilah sant yàlla dem leen loolu lañ leen wax képp koo xam jàpp nga ne Sénégal gisoo fi sa bopp rek demal voilà ñun moom bu ñuy lekk xeer ndax tàmm nañ ko réew mi nu mu mën a mel rek incha allah rabbi danañ ko dékku kat na suñ borom voilà kon loolu laa doon indi ci Nabou voilà beneen bi ci des tamit mooy Mbodja moom it Mbodja xam nga daan nañ ko gis moom it muy def ay live fam di wax dafa am ñoo xam ne xam nga dañuy wax ne maanaam xale boo yoree téléphone nungul téléphone ba denc ko xale boo xam yaa ngi koy commencé gi ci internet bu yorub téléphone lu ne mu nungul téléphone ba nga denc ko ndax xam ne boo ko def dina wax lu ëpp te nag dina wax ba dugal boppam wala mu wax ba dugal la yow papaam waaye magit tamit de voilà bu yoree ab téléphone doom yi bu fekkee am na ay doom wala ay sët wala lu mu mën a doon nañ nangu téléphone ba denc ko sinon bu ngeen ko defut yéen a ngi koy seetaan te dina wax ba wax lu ëpp ñu ne ko coppet te bu boobaa yéen a ko teg seen bopp voilà at maanaam dafa am façon njàngale yoo xam jëru ko soxlawuñ ko maanaam am na ay jàngale yoo xam ne nii wax dëgg yàlla boo taxawee ne yow loolu nga bëgg a def continuer voilà loolu nga bëgg a def voilà nit ñi di la ci apprécier booy def laay nit ñi di la voilà di la encourager di la defal ay kër nga jàpp nit ñi moom voilà li ngay wax ak yooyu déedéet dañ lay xam nga kër maanaam bu ñu lay kër di la sem maanaam di la tage loolu day dem ba yaatu ba maanaam ku ubbeeti sa TikTok rek booy def laay Mbodja Baye dañ koy gis ndax ñooñ dañ lay may waaw a baax léegi nag su ko defee da ngay dem ba feeñ léegi nag li nga xam ne nag ñi nga xam ne nag dañoo war di recherche day gën a yombal seeni mbir waaw parce que sa vidéo day nekk ci kaw ñu tagee ko ñooñu di la kër ak di la sem ñooñu ñoo lay yëkkati ba nga tasaaroo ba nga xam ne nag maanaam yow egg nga ci gaa yi voilà parce que am na ñoo xam ne am na vidéo yoo xam buñ ci jotee rek jeex na buñ sonn parce que société bii ñu nekk ni Sénégal dafa am ay mag ñu baax ñu fi nekk ñoo xam ne ay jigéen ñoo xam ne ay royukaay lañ ñu mën leen a jàngale xale yi mujj juddu bu ko defee ñu xam mag ñooñu ñan la ñu mën cee tudd ñu baree ah soxna Jaara Buso Maam Fatou Wele ah ak Aline Sitoé Diatta ak ay jigéen ñoo xam ne ni wax dëgg yàlla ay royukaay lañ def fa lu ne wax fa lu ne ñu nekk ay nit ñu baax ñu nekk ay modèle fii ci Sénégal yéen ngeen war a roy ci ñooñ copier ci ñooñ te xam ne réalité dëkk bi loolu la ngeen ñëw ne da ngeen di jël seen yoonu bopp di wax yoo xam ne nii li ngeen di wax penc mi soxlawuñ ko voilà même bu fekkee da nga ko incarné mu nekk sa bopp muy phénomène boo xam yaa ko créé na nekk sa fi bopp waaye li ngay jàngale nit ñi soxlawuñ ko bëgguma caa jaar man bëggumay teg ay audio di teg loo xam ne voilà mais jàngale am sëy ngeen baal ma sëy loolu soxlawuñ ko société bi da ko soxlawuñ bu ñu waxalee yàlla rek te yàlla rek tax voilà parce que am na luñ fi mën a jàngale loo xam ne ni wax dëgg yàlla doyun sa sëkk ndax histoire mag ñaa ngi fi surtout soxna yu baax yi nga xam ne jot nañ fee jaar gis ngeen doom yu baax yi ñu fi bàyyi te ala kulli haalin soxna yooyu ñu ngi fiy continuer di nekk voilà léegi nag lii di internet ma wax ko nga xam daanaka léegi jumtukaay la boo xam ne dafa yombal lépp daanaka nit ñëpp fa lañ dem penc la moo xam ne chaque jour saa su nekk nit ñaa ngay daw di jëm foofu noonu voilà pourquoi pas kon ndax dañuy bàyyi ay nit ñoo xam ne dañuy yor seeni téléphone rek fuñ toog rek def ay voilà di wane ay image wala di wax ay image yoo xam ne xale yu ndaw yi nga xam ne chaque jour ñoom it ña nga ca réseaux sociaux yooyu ña nga ca penc ma
lu fa nekk ñu koy wax mag di ko wax buñ ko déggee jàpp ni lii lu baax la bu ko defee ñu roy moo tax lii ñu la def nii dafay nekk leçon ci ñeneen ñi nga xam ne ëllëg naroon na noo roy Mbodia Mbaye voilà parce que wax dëgg fa yàlla commencé woon nañu nekk benn phénomène kenn ku nekk di génn di wax di ajak yu kenn xamul ngeen baal ma ci kaddu yi voilà parce que jàpp nañ ni kii koy def ni amul ci benn problème kan ñoom mi ngi ci am xaalis wala mi ngi ci am ay vie wala mi ngi ci am ay bës ma ne dama koy toppandoo ci loolu bu ko defee ne xale yi bu ñu màggee ñu war a doon ay xale yoo xam ne dañoo war a jàngal ay mag ñu baax léegi ñoom la ñuy roy jàpp ni loolu mooy lu baax moo tax macha allah gis nga biñ la jàppee gis nga ñu baree bari ñi nekkoon sa commentaire yi ñu ci baree bari ñooy bindaan naan ñaw voilà di bindaan naan la wala xamoon naa ko nangam moo tax lu bon jurul di promouvoir amulu mujj voilà Sénégal ñoo ko bokk dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo kenn yéenoo fi kenn dara wax dëgg yàlla bu nu sañoon kenn du jàpp kenn ku nekk da ngay nekk ci lu jub di wax lu jub du wax loo xam ne dafay yóbbu société bi ci kanam di jaay sa image ci image bu rafet ci ay wax yu rafet yu am solo loolu la àdduna foofu la àdduna bi toll voilà parce que wax dëgg yàlla toog di jaay sam réew di wax yoo xam ne ci magum jëm mooy kan wax dëgg yàlla ay doomam wala ay sëtam bu fekkee téléphone la yor lu man di doon war nañoo nangu loolu noonu denc ko balaa problème di am bu ko defee nag ñuy voilà doog a voilà réagir kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax kenn yéenewu leen ko nag yàlla na yàlla gën la ci tolof yi ndax lu mel nii moom boo ci jaaree boo génnaatee da nga xamaat bu baax a baax xam ni penc mii ñu nekk nii du question dañoo war a jàngal nit ñi loo xam ne nii soxlawuñ ko ndax lii moom wax dëgg yàlla ku waxal yàlla rek xam ne li mu doon jàngale moom nee na da koy jàngale kenn soxlawu ko man moom bëgguma di ci jaar quoi voilà comprendre nga kon junj doy na bañ borom xel voilà kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ni lii leçon la rek ci ñi nga xam ne nii voilà ëllëg naroon na noo ñëw pour def comme moom waaw parce que nit ñi moom bës bi la ñuy xool ak sem yeeg commentaire yooyu dafay rakkaajaloo nit voilà nit ñi buñ leen toppee di leen kër ak voilà di leen sem di leen di commentaire naan yaa fi nekk wala li ngay wax macha allah nit ñi bëgg nañ ko ndax am na ci société bi ñoo xam ne dañoo xaw a waye dañ ngeen baal ma voilà du ñëpp daf ci am ñoo xam ne dañoo xaw a waye de fu ñu gisee façon yu mel noonu rek dañuy dem dugg foofu lu bëgg xam di commentaire di encourager fekk ndaw si yéen a ko war a dimbali yéen a ko war a commentaire ne ko génneel ci yi nga nekk lii ngay jàngale nii société bi soxla woon ko bu ko defee commentaire yooyu bu commencé di bari chaque jour bu defee live mu gis commentaire yooyu noonu léegi mu génn ci waaye aywa duñ def loolu noonu dañ koy rakkaajaloo voilà di ko xam nga sem di ko kër naan ko voilà yaa fi nekk li ngay jàngale macha allah waaw léegi nag voilà ban ne ko coppat nag léegi awo mi ngi noonu kon daal wax dëgg yàlla nañu gën a àndaat ak sunu xel te xam ne internet bii mën nañ cee jàngelu lu nekk voilà yaakaar naa ne taarix wala histoire lépp a ngi fi boo demee Google foo mën a dem wala nga dem ci ñi nga bu la Google doyut nga dem xam nga ndax moom gëstu moom du doy wala téere yaa ngi fi wala mag ñaa ngi fi sunu mag ñaa ngi fi baax bay bëgg a dee bàyyi fi lu baax ñu dem gëstu leen jàngale leen pourquoi pas ci yeneen façon ndax yaakaar naa ne comme adduna bi dafay avancer dafay dérouler te nit ñi dañuy changer ci côté yëpp nga mën a jàngale voilà pédagogie bi ngay am pour mën a jàngale dafay nekk loo xam ne nii yow yaa koy xalaat bu baax a baax mais di jàngale loo xam ne ni wax dëgg fa yàlla buñ la ko waxee buñ la ko wax da nga xam ne lii ngay jàngale moom société bi soxlawuñ ko teel caa génn voilà surtout nag jigéen voilà jigéen secret la voilà daanaka mën naa ne suñu borom ci la denc secret yi yëpp daanaka mooy magasin suñu borom kon jigéen chaque jour saa su nekk moom war nañuy dégg kàddoom ci naneen ci faneen façon bu bokkut ak wax dëgg yàlla niñ ko daan déggee kon gars yi nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax yàlla na yàlla jàppale la nag ndax xam nga Sénégal moom ñoo ko bokk dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo boo jógee ci lii rek voilà nga xam ni mbir moom nekkul foofu noonu voilà ndax fii continuer yi bari na kenn ku ci nekk la nga mën a def continuer nit ñi di la ci topp maanaam mi ngi fi bari bay bëgg a dee mais bàyyi leen bëgg ay vie yu bari wala bëgg ay kër sem yooyu amul sens parce que ñi lay sem ak a kër ak a vie bis mën naa ñëw voilà nga nekk ci ay tooxi dóoru ñu mel na du yow ñu fàtte la voilà dootoo leen gis ñu waaw mu ngi noonu kon nañ ci bàyyi xel daal voilà kon voilà suñu mbokku palestiniens ya gis na réew yu bari ñu ngi def ay manifestation pour
wax dëgg yàlla jëf ji nga xam ne ñu ngi leen koy def mu nekk loo xam ne kenn rafetlu ko ci àdduna bi mu nekk lu ñaaw voilà réew yu bari nag réew yu jullit yu bari wax dëgg yàlla seen i population génn voilà di métti lu loolu wax dëgg yàlla mu naqari leen ñu génn ca mbedd di ko métti lu loolu rek lañ man voilà Sénégal tamit bokkoon ci ñi nga xam ne ni dañ doon métti lu loolu ndax vraiment la fay xew daal doy na waar lool muy Palestine voilà loolu moom chaque jour saa su nekk dañ ko doon wax maanaam jullit moom fu mu nekk lu mu sori sori rek xamal ni jullit ba lu ko dal rek moromi jullitam war nañ koo yëg ba voilà naqarlu ko ci façon bu mu ko manee waaw façon bu mu ko manee rek boo ko defee voilà ñu xam ne ñoom am na ñu leen soutenir am na ñu leen jàppale ne voilà ku nekk xam ne àdduna bi fii la toll manifestation yi image dafay dem fu sore sori ci àdduna bi ndax xam naa ne ñay def loolu noonu gis nañ ni wax dëgg yàlla vraiment lii ñuy def nii jékkul jaaduwul àdduna bi yëpp ñu ngi koy naqarlu rawatina nag réewu jullit yi kan yaakaar naa ne Sénégal wax dëgg yàlla dama ne gàcce ngaalaama chaque jour saa su nekk rek voilà réew yi comme niñ koy waxee rek voilà boo demee ci réewu naar yi ñaare boo fa duggee wala ngay dem ci seen jàkk yi di julleendoo ak ñoom voilà bu ñu nuyoo yow ba pare xam nga ñoom dañu lay fóonante yi kenn xam comme noonu ñuy def ngeen baal ma ci kàddu yi voilà après akolaatoon boobu ñuy def voilà ñoom dañ naan la ndax muslim nga xam nga ñoom dañoo xorom yow nan ngay gis koo xam ne day dugg ci jàkka ji yow yaa ngi dem ci jàkka ji voilà nga dajeeg moom ci buntu jàkka ji ngeen ànd di dem ci jàkka ji nga naan ko ndax muslim nga xam nga naar yi moom samay xarit lan voilà dama daan wax naa ne naar yi daal waaw bu ñu xëyee moom seen xel yi fii lañ ne waaye balay ngoon moom seen xel yi doo xam fu muy ne rek da ngay gis maanaam liñ naan monami ñoom monami ci naar déggal ci voilà naar yi dañ naan monami léegi ñoom dañ lay gis ci buntu jàkka ji nga nuyoo ak ñoom ñoo xam ne yow mii ci jàkka ji nga jëm ñu naan la yow ndax muslim nga ndax jàng nga alquran yooyu yëpp voilà booy jàng alquran seen kanam nag ñu naan la macha allah kabira wala sarif misyan voilà kabir voilà maanaam beneen bi ci des tamit moo di voilà chaque jour saa su nekk dañuy wax ne voilà Sénégal moom kull muslim maanaam kull muslim voilà ñoom jàpp nañu Sénégal moom ñëpp ay jullit lañ koo ci nuyu ba ne ko man Sénégal mu ne la muslim Sénégal kul muslim ma ne ko waa góor voilà ñoom noonu lañ mel quoi voilà kon chaque jour saa su nekk ñoom gis nañ image bi daal macha allah tas na ci àdduna bi te yaakaar naa ne gis nañ image yi tamit tas nañ ci àdduna bi di wax ne nii la rek ndax xam nga sa moroomu jullit moom bu nekkee ci ay tolof moom chaque jour saa su nekk war nañ leen a mën a jàppale ci côté yëpp voilà wax dëgg yàlla àdduna bi fii mu toll nii war nañu dépasser wax dëgg yàlla fii ñu toll nii voilà daanaka réew yu koy def seen intérêt kese moo tax ñu di ko def mais mënoo xam voilà dégg na histoire la nag lu yàgg la waaye nag mën naa dal parce que daal vraiment ñii nekk ci jàmm ñii nekkuñ ci jàmm loolu daal ci àdduna boo xam ñoo ko bokk kenn ku nekk da ngaa war a yem fa nga war a yem bu ko defee jàmm ni ñooy daal wax dëgg yàlla lu am solo la kan sama gars yi wax dëgg yàlla lii nekkoon na li nga xam ne ni moom lañ leen fa indil fii ci 94 Walfu Sénégal way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen siyaar